ci naqar yu ñu bokk di perdant bu mag ci biir Pikine di suñu sœur nag waaw vraiment di suñu sœur ñu ñàkk ko ngeen ñëw ci bis bi di ci laaj ay témoignages muy jigéen joo xam ne bon jigéen ju baax la di koo xam ne ku bëgg doomam la di jàppale doomam di wax ne daal kër gi am nañ perte Pikine am nañ perte Sénégal am nañ perte monde làmb yëpp am nañ perte bon di wax ne rek dañ koy ñaanal yàlla ndaxte àdduna moom jaar-jaar rek ak gën a bees la waaye ku ne di nga fi jaar mais ku fi jaaree da nga fi jàll dem feneen kon yàlla na ko yàlla xaare ci àjjana gën a kawe te fa mu jëm gënal ko fii mu jógee ci barke yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal. oui mais papa ku la xam la waa Pikine mais aussi ku la xam la ak famille ki nga xam mooy Falaye Baldé ñu waxee famille bi nag Zil Baldé génn ci Ama génn ci Kumba Baldé mi fi bàyyeekoo génn ci ànd yenn kàddu yu seede nga ñuy wax ci ki nga xam mooy Kumba Baldé. waaw jullit la parce que man ni may témoin jullit mooy toog nañ di waxtaan heure julli jot mu jàpp dem julli ji mun naa ko témoin loolu te loolu mooy jullit diggante jullit ak leneen ñu ngi leen julli moo leen tàqale quoi. kon mën naa témoin ni jullit la te vraiment nit la ku bëgg njabootam ne ci njabootam di nu man ngay li may wax rek mooy Jules Baldé laay gën a ñaax rek mu xam ne bon moom nit la koo xam ni lépp ci kawam la tegu lépp ci kawam. donc comme ni nga gisee Pokola moo war a wax. ñu dem acca bébé ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay di ziar waa àdduna bi yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di leen sigal di jaale di leen masaw yéen a bokk suñu yaay yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana parce que yaay ju baax la di leen masaw waa famille ñëpp di ko jaale Ama Baldé Pokola waa Pikine yëpp ñu leen koy jaale parce que yaay suñu yaay Kumba Baldé yaay ñëpp la dafa jaboote woon ñëpp wax dëgg yàlla ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xaar ko àjjana. yow aussi ñu la ko jaale la ma saw waaye tamit di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo dal seen kaw ñaanal leen aussi yàlla may leen xolu muñ te yan seede rek nga mën a joxe ti mère Kumba Baldé mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo. waaw yaay ju baax yaay ju yërëm doom yaay ju yërëm doom taxaw na ay doomam jàmbaar la jigéen ju man góor la jigéen ju man góor la parce que billaa wala taala taxaw na ay doomam taxaw na njabootam taxaw na famille bi yëpp lekkul dara bàyyi ay njabootam naanul dara bàyyi ay njabootam barki Serigne Sall kon maa ngi masawu ñëpp waaw wax dëgg yàlla di ko ñaanal fee mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge ci kàttan yàlla na ko ndimbalu Serigne Bamba teeru yàlla na ko yërmande maam Cheikh Fall teelu ci kàttan yàlla dëgg yàlla parce que suñu yaay la daf ñu doon woo di déggante ñun naan ñu xama góorgóorlu leen dina baax parce que yaay ñëpp la wax dëgg yàlla. d'accord naka ngeen yégee rek tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw. waaw bi ma ko yëgee wax dëgg yàlla dama am déception waaw dama jooy ba bëgg a dee barke alxuraan karim parce que yaay ju baax la yaay ju baax wax dëgg yàlla ku nekk bëgg na mère Kumba Baldé nekk yaay mais maa ngi masawu Pokola Baldé bu baax di masawu Ama Baldé di masawu Jules Baldé waaw di bokk ak ñoom tiis bi ak Jacob Baldé ak waa famille Falla yëpp maa ngi leen di masawu di leen ñaanal xama tiis bi xama suñ borom yàlla na ko yàlla defal yërmande bu kawee njortam si kàttan. ci Pokola Baldé moomu la ñuy desandi mu mel ni maire bi ku ko
xam ko ci doomam jooju di Pakola Baldé défendre na ko fu nekk tey tiis bi wàcc ci kawam mais moom fekk ko fi dafa daal di fekk mu génn réew mi ngir dem faju ji. waaw moom ñu ngi koy ñaanal mu wér ak jàmm. waaw ñu ngi koy ñaanal mu wér ak jàmm. parce que képp ku feebar ñu ngi lay ñaanal nga wér ak jàmm. ci kàttanu yàlla. parce que feebar mooy noonu borom. waaw macha allah mais yàlla ki bëgg lay teg na dëgër góorgóorlu xam ne lii situation yi dina ci génn mais en tout cas li wér te wóor mooy sunu yaay ñu ngi koy masawu bu baax ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suufu Pikine wala Touba yàlla na ko yàlla na sedd ci kaw yàlla ay yaxam sedd quoi billahi wallahi taala man mënumaa wax parce que maire Coumba Baldé yaay ñëpp la day defar mais du yàq wax dëgg yàlla taxaw waa Pikine jàppale waa Pikine kon maa ngi koy ñaanal yàlla na suuf ci kaw kàttanu yàlla suuf jël na ko jël na jàmbaar jël na ku bëgg doomam waaw jël na ku bëgg ay njabootam jël na ku bëgg lu rafet suuf jël na ku bëgg lu rafet jël na ku baax ñu ngi koy ñaanal yàlla na suuf ci kawam yàlla na ko yàlla jéggal yërmande sotti ko ci kawam ci kàttanu yàlla waaw man de wax dëgg yàlla li mujjee wax mooy ñaanal na ma parce que sama feebar ñaanal na ma waaw ñaanal na sama feebar waaw ñaanal na sama feebar bi ñaanal na ma quoi ñaanal na ma wax dëgg yàlla kon maa ngi koy ñaanal yàlla na suufu Touba ci kawam ci kàttanu yàlla waaw. d'accord mu ñaanal ci sa feebar bi ba yàlla dogal tey lépp nga daal di ñibbi si waat si réew mi tey bi nga déggee ne mère Coumba daal dinay ñàkk bakkanam ci anam yi nga xam ne en tant que bàyyi na fi ay doom yoo xamante ni aussi moom moo leen doon défendre en tant que doomam nan waaw ma koy jaale ñëpp rek moom lamb ñoo ñàkk waaw ma koy jaale Jules Baldé di ko jaale Pokola di ko jaale ñëpp rek àdduna parce que mère Coumba Baldé yaayu ñëpp la parce que wax dëgg yàlla jigéen ju man góor la ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge ci kattanu yàlla te am nañ yaakaar ci moom yàlla dina ko jéggal suuf oyof ci kawam ci kattanu yàlla parce que yaay ju baax la yaay ju bëgg ay njabootam la wax dëgg yàlla lépp lu mu am mi ngi koy jox ay njabootam bëggul njabootam xiif bëggul njabootam mar kon maa ngi jaale waa Pikine ñëpp di ko jaale waa Sénégal ñëpp waa di ko ñaanal yàlla na suuf oyof ci kawam ci kàttanu yàlla mais suuf jël na góor jël na jàmbaar barke alxuraan sama yaay jàmbaar la billaay wallaay taala sama yaay jàmbaar la masa sama yaay jàmbaar la suuf jël na ku rafet suuf jël na ku baax jël na koo xamante ne ni jigéen ju responsable jigéen ku bëgg ay doomam jigéen ku nangul ay doomam fi mu nekk nii doy na waar waaye metti na waaye comme ni wax rek yàlla bu soxlaa ak jàmm daal di ñàkk te fi mu nekk nii yàlla moo soxla li nga xamante ne moo di tey boo amoon message bi lancé te looy ñaaxee ki nga xam ne moo di Pakola Baldé lan lay doon. donc comme ni ngeen ko gisee baat yu yooyu nga xamante ne moom la Pokola yëkkati